ah tubaarkalla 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 macha allah man day xam naa ne daal li ma xam day mooy sant yàlla rek ndax ñu woor bay waaj génn si koor gi nii te dara déggoo dara lu manqué si réew mi jóobe ni day xam naa ne waxatuñ dara ñoom day seen korité moom xam naa ne tawfeex rek la ñu wax tawfeex ak jàmm ndax heure bi daal daana fekk ñu naan lii manqué na ak dara manqué na du suukar du diwlin du pomme de terre du soble du ceeb du meew du dara loo xamante ni daal ne nañ manqué na si réew mi néew na nag lu ñu daan woor ba woor gi jeex te déggoo ni prix yaa ngi flambé yokk yëng yaa ngi yokku lii manqué na lële manqué na tey ñu dund ko nii ba mu jeex day vraiment ñu sant yàlla rek te dellu di ñaanal ñii fi nekk rek ndax day dëgg day ku doon laaj day ñu def bilan daal si at mi danaa ne bilan bi gën a leer daal bi réussite bi ëpp mooy bii waaw ndax daal dëgg day dund bu cher moom kenn jàmbatu ko fi nekk dara lu manqué ndugg maa nga ne bari ba dee waaw nekk moom vraiment bëgg dem rek laa yónnee dugg marché waaye daal dëgg barkàlla bari na yomb na pomme de terre bi sotteeku na soble sotteeku waaw poivron beeg ñoom seen yëpp daal day vraiment sant yàlla sànq maa ngi seetaan bi reportage rek bu waa RTD fële si Ziguinchor si marché bi foofu mais daal ñëpp a ngi sant kii daal lañ doon xaar rek di ñaan mu yokk waaw mu yokk loolu daal la ñu mën a wax waaye bu ñu doon def bilan daal si wàllu dund bi moom ñu ngi sant yàlla bu baax li des nag am nañ ci yaakaar aussi ndaxte lu bon enseignant yi wax nañ fi ñaar ji ñu war a recruter loolu déjà dal na xel te yaakaar na si wàllu santé bi it bala yàgg dina am recrutement ndox maa nga nële ñu war koo jëlee fële si Ferlo yóbbu ko tas ko si réew mi mu àgg ba Touba Mbacké bi nga xam ne ndox mu neex mi xawoon na fa sooxe canalisation yi gaa yi ngi gas fi mu nekk boo nee Touba fi ne gaa yi ngi en chantier te yaakaar na ne xëy na yàlla mën nañu bu nawet bi dellusiwaatee néew ma lépp dina dañ waaye mën na wàññiku bu baax a baax gis ngeen coopérative yi gaa yi ngi koy lancé fële si boori Koumpentoum ak Koungheul ak yooyu Koungheul ak Koumpentoum ak boori Kousanaar ñu ngi ko koy lancé mu nekk na ay coopérative yu am solo yoo xamante ni dana mën a dimbali pôle yooyu ñu mën a dund loolu déjà lu ñu constaté la gis nañ ni courant bi it am nañu yaakaar ni daal xaw na wàññeeku sax mais war na mën a gën a wàññeeku dund baa ngi wàññeeku aussi ciment bi wàññi nañ ko te it ñaan nañu yàlla fer bi topp si waaw kon daal vraiment ñun daal fi ne nii vraiment ñu ngi suñu xel ngi gën a dal di leen ñaanal rek yàlla gën a dëgër taxawaay te fii ñu teg seen tànk daal foofu la waaw nañuy jugal du continuer rek jubal jubanti bi te fay rek ni ñu ko waxee woon rek koom-koom bi ñëpp jot si te tolloo si ñu ngi sant yàlla bu baax te daal am na si réew mi ndax fi mu nekk nii bu nit ñi mën a wax yenn yi si télé rajo yi te kenn inquiété wu leen kon loolu wane na ni démocratie mi ngi ñëw démocratie mi ngi am liberté mi ngi am mais nag nañ fexe ba liberté d'expression boobu bañ a ëpp bay laal liberté jàmbur ndax dañu kat sa liberté mi ngi am fii liberté jàmbur commencé kon loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax te moytu di tooñ ndax tooñ moom boo si amee bu biit baax na mën na si te it kuy tooñ daal du mucc loolu moom ñu bàyyi xel bu baax a baax te ñaan ñëpp jàmm di profité nag xam naa ni incha allah di wax ni ñu ngi ñaan yàlla weer wi nga xam ne dañu ko songoon muy weeru koor ñu siy waaj a génn yàlla nangul ñu suñu koor te def lépp yiw dolli xewal ak naataange dolli dal dolli wér dolli jàmm si réew mi def ko si àddina bi def ko si Afrique
jërëjëf.